Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi dal leen ak jàmm. acte 3 de la décentralisation di ay coppite yoo xam ne nag wax nañ kaa indi fii ci biir réew mi dafa mel ni ne am na ñoo xam ne ba léegi de xamuñu ci lenn. élection locale yi moom juróom benni weer moom moo ci des loolu nag moom moo tax ba Moustapha Cissé Lo di xamle ci biir colikaay bii di Le Populaire ne moom la mu bëgg moom mooy ñu daal di dàq nag élection yooyu ba ci njeexteelu atum 2014 bu ko defee nag ñëpp war a mën a xam lan moo jublu ci wàllu acte 3 de la décentralisation. colikaay bii di Le Populaire ne kàddu yooyu nga xam ne nag moom la Moustapha Cissé Lo fësal du moom moo ko njëkk a def de ndaxte Jean-Paul Diaz mi jiite BCG waxoon na li ni mel maître Mbaye Jacques Diop moom it mi jiite PPC li ni mel la daal di fësaloon. kon nag ci biir cuglikaay bii di Le Populaire Moustapha Cissé Lo ne kon la ñu mën a def moom mooy dàq élection yooyu rax ci dolli sax li ñuy wax cumul des postes maanaam daal nga nekk ministre nekk maire nee na nag li mu bëgg moom mooy ñu daal di koy bàyyi mu wéy fii ci biir réew mi ci wàll gi ni mel sax cuglikaay bii di Sud Quotidien la mooy laajte moom mooy ndax coppite yi nga xam ne dañuy doon wax ne Macky Sall da koy indi fii ci biir réew mi te moom ci boppam mu dëggaloon ko te mu jublu nag ci wàllu cumul des mandats ndax li ni mel sax njiitu réew mi du ci delluwaat ginnaaw. cuglikaay bii di Sud Quotidien ma ngay laaj li ni mel ginnaaw ba ñu déggee nag professeur Ismaïla Madior Fall moom mi nga xam ne nag ministre conseiller la ci président de la République chargé des affaires juridiques daal di fësal ne nag ci wàllu code général des collectivités locales bu yees bi dañoo wax nag ne képp koo xam ne da nga nekk directeur général bu société publique ak parapublique munoo kaa boole ak beneen mandat wante ba léegi kenn tuddul ñii di député yi ak tamit ñi nga xam ne de ñoom ñooy ay ministre ci biir cuglikaay bi di l'Observateur ñu ngi ñuy xamal nag ni ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom sax fu mu nekk ni sax bëgg nañu yàbbi ci wàll gi ni mel wante dafa mel ni nag ne Macky Sall daal boolewu leen ci lenn loolu nag moom moo tax ba cuglikaay bi di l'Observateur di ñu xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom fu mu nekk ni nag mer nañu te ñoom fu mu nekk ni sax su fekkente ne nag njiitu réew mi gestuwu leen de ñoom dinañu yëngu-yëngal wante ci biir cuglikaay bi di Sud Quotidien Cheikh Oumar Anne moom mi nga xam ne nag moom moo jiite APROSI moom mooy yëgal ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo jàppaloon Macky Sall ne fu mu nekk ni moom waruñu ko forcer ngir mu def lenn ñoom kay nañu ko bàyyi mu liggéey ndaxte looloo taxoon nag ñu jàppale ko ba teg ko ci bopp réew mi. Cheikh Oumar Anne cuglikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne moom moo nekkoon ganub émission bii di Jano bi ci biir Sud FM te soxna si di Awa Thiaw di ko animé ñu ngi ñuy xamal ne moom daal dinay xamal ñooñu nga xam ne tey jii de ñoom ñoo jàppale woon kii di Macky Sall ne la ñu war a def moom mooy daal di koy jàppale ci liggéeyam wante waruñu kaa wax nag ci yan yoon lay jaar. ñu des ba léegi ak cuglikaay bi di l'Observateur ndaxte ma ngay ñëwaat ci xiiroo ak ngaayoo bi amoon ci diggante waa PS ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR fële nga xam ne moom mooy ca Médina nee nañu sax xeex bu métti moom moo amoon foofu xeex boobu nag mi ngi nekkoon ci diggante ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci APR nekk ci ginnaaw secrétaire général du gouvernement bii di Seydou Gueye ak tamit ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba Fall mi jiite mouvement Nouvelle Vision de la Médina. ci mbirum Aïda Ndiongue la ñuy jukki ak cuglikaay bi di La Tribune ñoom sax tey jii dañoo jox kàddu Jean-Paul Diaz moom nag ma ngay xamle ne kii di Aïda Ndiongue ab sàcckat la ba pare du waxkatu dëgg ndaxte moom nee na mënul gëm ne ki nga xam ne de moom mooy Aïda Ndiongue ci atum 1993 la am milliards yu bëri rax ci dolli ci atum 2012 ñu gis ne nag moom am na ci lu tolloog ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar nee na nag Aïda Ndiongue loolu mu wax du benn dëgg nee na it ki nga xam ne moom mooy Mbakiyu Faye moom it war nañ ko teg loxo ndaxte dafay jàppale ki nga xam ne nag moom mooy Aïda Ndiongue. Jean-Paul Diaz yemul foofu ndaxte nee na nag ñi nga xam ne de tey jii ñooy topp ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal ko pour réew mi bu ñu fàtte nag Awa Ndiaye mi nga xam ne nag daf fi nekkoon jëwriñ ndaxte moom moo waxoon ne dafa jëndee ay kuddu juróom fukki junni. ñu wax ba léegi ci mbirum Aïda Ndiongue ndaxte ci biir cuglikaay bi jël quotidien ñu ngi ñuy xamal ne waa CBAO ñoom nag raxas nañu seen der ba mu set wecc bëgguñu nag ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma di wax ne ñoom ñoo fexe nag ba Aïda Ndiongue denc xaalis bu dul jeex foog nga xam ne moom mooy ci seen biir banque boobu. cuglikaay bi jël quotidien mi ngi ñuy xamal ne ki jiite CBAO daal dinay xam ne nag joriñ bu ñu dénk wàllu économie ak finance ak tamit waa BCEAO ne bépp koppar goo xam ne nag dañu kaa denc ci turu Aïda Ndiongue ma nga doon jógee fële nga xam ne moom mooy ca trésor. wala tàggat yaram nañu koy jeexalee ci wàllu football cuglikaay bii di stade mi ngi ñuy xamal ne ci juróomi fan ci weeru mars réewum Sénégal nag dina jogante ak réewum Mali ab jogante xaritoo la nar a
doon moom de cuglikaay bi di waa sport mi ngi ñuy xamal ne dara wóorugul ndaxte fu mu nekk ni moom koppar gu tollu ci 70 millions la ñu war a génnee ngir jongante boobu war a mun a taxaw ñoom sax waa fédération dinañu jokkoo ak joriñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram ngir war a mun a xam ndax jongante boobu dina amam déet ci biir cuglikaay bi di sunu lamb moom ñu ngi ñuy xamal ne Gaston Mbengue mujjee naa tëgg na combat ci diggante Papa Sow ak Lac de Guiers numéro 2 ci biir cuglikaay bi di l'Observateur Lac de Guiers moom mooy xamal na kii di Papa Sow ne dina rëccu nag li mu ko tànnee ngir ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo Papa Sow di ko xamal ne moom daal ragalul benn adversaire moom nee na nag ku ñëw war naa mën a jàkkaarloo ak moom li ma nekk mbëggkat yi gën a fës bi kay ñoo ñaanal njaxte lu bés ak jàmm